képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. spécial waajal màggal Mbacke Kadior édition 2021 di bis bi ñu fàttaliku Serigne Mouhamadou Lamine Bara ibnu Khadim Rasoul. Mbacke Kadior TV di ànd ak yéen tey ñu leen di xam ne Serigne Bassirou Khoudia Dieng ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ibnu Khadim Rasoul dañ ci ànd ak Serigne Abdou Karim Mbacke ibnu Serigne Bassirou Khoudia Dieng. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki télé bi leen di nuyu bu baax di leen siyaare fii ci Mbacke Kadior TV te ñoom it di leen sant bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ngir wisaare ak liggéeyal Cheikhul Khadim ak wisaare am njàngam Cheikh Mouhamadul Amin ak njaboot gi te nag ñu am mbégte lool ngir waxtaan ak yéen ci kenn ci njabootuk Cheikh Mouhamadul Amin ñu di ko wax Cheikh Mouhamadul Bachir Khoudia di kenn ci njabootuk Serigne Bara. moom nag buñ tàmbalee suñu wax ci moom dale ko ci njëkk ak juddoom ba ci juddoom ak am njàngam ak ay jikkoom ak lenn ci lim bàyyi ci àdduna ba ci nim génne àdduna incha allah lu ci jàpp ne rek lu ci suñ xam-xam may la ca gën a yor des na ko wax incha allah. xam ngeen ni moom waajuram tudd na ko te feeñagu ci jamono ci zahir ndax wax nañu ni Cheikh Mouhamadul Bachir dafa mos a ñëw seet sëñ Bara ñu nuyoo toog nee na mu woo Soxna Khoudia daal di koy nuyoo la ak moom ni ko moom da am na ma àndal sax waaye yow laa ko tudde boobu aw turam feeñ te ñëwul ci jamono ba ndax noonu bu feeñee kon mu motal loolee mu tudd Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Xaadim Rasul te mu feeñ ci àdduna ci 1925 ci Mbacke Kadior ginnaaw bi nga xam nga moom nag suñ xoolee lim dund ak waajuram ci zahir du ëpp gën gaa bari fukki at ak benn ndax ku gane jamono 1925 sa waajur génn àdduna 1936 kon day mel ni li ngeen nekk ja gën gaa bari du ëpp 11 ans moom fukki at ak benn ci noonu la ko waajuram turandoom Cheikh Mouhamadou Bachir mu Sëriñ Tuubaa jël si ak lenn si njabootu Sëriñ Bara gi su mel ni sëñ Moustahine su mel ni sëñ Abou Madiana wax nañ moom yàggu fa ak ñeneen daal di téye ba nga xam ne moom moo ko yor bam xëy nekk mu kàllaf bam sampal ko kër sancal ko dëkk dañ ci ñëw ci kanam kon ku Cheikh Mouhamadul Bachir mu Sëriñ Tuubaa yar la moo ko jàngal tam ci barab jàngi yu bari ci gën a siiw bokk na ci ñu ko jàngal fi Abibu Mbakke imaamu Tuuba al Maaruf ak borom xam-xam bu mag bi ñuy wax sëñ Mët Dem ñooñu bokk na ci ñi nga xam ne jaar na ci ñoom ci wàllu njàng di woon jëmm joo xam ni tam man ñoo xam ne axlaaquhu damasatu wal murua wa xubbul irada ila axiri maanaam jëmm la joo xam ne ku nooy ni jikko la nit ku neex jëflanteel waaye tam ku nekkoon ku mbañ rus la ku amul muy rus la ku borom murua la woon waaye it ku bëggoon lu baax la ku siboon lu bon la tam ku amoon diini la ku sonnoon ci rasal diineem la diirut ak ndawam ba dañ ko noppi gisee mag ñi nga xam ne ñoo ko xam dund ak moom ñëpp seere nañ ci moom ni monsieur su taxañ ci moom lu ko diri di ŋàññe wala lu ko diri di sibe kon ci ak nekkam ba nim dëddoo lépp ci diine ak sell aw doxin ak maandu ak doylu ci la nekkoon demaloon joo xam ne tam ku bëggoon lu baax la te bëggu talibe te fonk ay kilifaam
dawul werante ak kilifaam dawul def kilifaam moroom itam ak njabootam tam ci la leen yar bu ñu xoolee digganteem ak mbokkam yi nga xam ne ñoo la bokk baar dañ ay magam kenn ku nekk ci ñoom def ko ci ñoom seede boo xam ni bu rafet la ba ci ku mel ni Cheikh Sidi Mokhtar mi mujj nekkal ci ay kilifaam keroog bi mu ko taxawoo bañ defar ko ba àggal ba denc ba yeggal ba ñëw ci kër gi dafa seede ni tey bu ma sañoon su may génn àdduna moo may taxaw loolu laa yéenoon ci moom naka noonu tam ñun ñi dem nañ fa njaboot Cheikh ba seedi ko siyaare ci rek sëriñ bi dafa jël kaalam teg ci bëtam ba noppi daal di wax ni sëñ Bachir ma dama ko gëmoon ak jikko yeneen yu bari yu mel ni moom yooyu yëpp nag nangu kilifteef ak fonk kilifaam moo ko may gis ngeen magam Cheikh Abdoul Aziz Bara moom it daan na ko sant bu baax di rafet lu baax ni muy sonn ci yar ak njabootam ak yeneen yu bari yu mën a wax kon daal jëmm la woon joo xam ni ku doylu woon la ci àdduna bu dee jëm boppam ji nag da nga xam ne jëmm la joo xam ne foo ko fekk gis ko muy ku civilisé kuy sol lu rafet kuy set ci jëmmam waaye itam ku doylu ci àdduna talagal yàlla ab am musu koo jaral yàq deram mbaa yàq diineem wala melokaan wala nekkukaay jamono bu nekk rek day jëfandikoo lii hadis bi doon jàngale ni nekkal ci àdduna mel ni doo fi jóge ci fonk la nga ca war a fonk waaye itam jàpp sa diine mel ni tey la yoon xam taxaw mu doon koo xam ne gis nañ tam ni yonent bi li mu wax ni doylu mooy alal ju dul jeex moo taxoon àdduna dara musu ko ci yitteel ndax lu mu mës a am lu mu tuut loolee doy na ko dawul sonn ci sosub taalibe dawul sonn ci wutin woo xam ne ni day yàqub der mbaa jeng jëm ci politique ndax mos biñ gisee bokk na ci lim bàyyi ci tarikaam ginnaawam alal ju takk joo xam ne kii fi nekk président de la République tey Macky Sall moo ko joxoon jëfandikoo ko da koo takk ña ngi ko fekk ci suufuroon lal ci jamonoy Senghor Abdou Diouf ak ñi ko njëkk ñëpp itam jamono yi dañ jox ay seko musta bokk ci sëriñ si nga xam ne seen tur des na ca bindukaay ya fa ñuy enregistré mu ñàkk fay seko waxtu ku mu sajal da koy fay ba am na xese bu ci nettali ci comme yóbbu la woon di ko fayloo xaw ma ku ko bëggoon a téyeloo gerte ga bañ ko fay waaye da caa ànd ko tàngoor lool xam ne du lekk ak at ko delloo mu doon koo xam ne ni ñu ko waxee Cheikh Mouhamadou Bachir moo ko yar ba sampal ko kër jël dëkk bii mu nekk tey di Darou Salaam Kajoor mu jox ko ba mu koy jox fekk na dëkk ba naam mu sefan na ko sanc waaye am na ñu fa dëkkoon dañ fa jóge ngir gox ba amoon na rab woo xam ne dëkk ba neexul woon a nekk bi mu ñëwee itam ab sancaat la woon ndax fekk fa dara gent la mu ñëw sancaat ci barkeb ñaanam ak njàmbaaram ak baatin bi mu dondee ci baayam tax na loolee fa daan sonal ña fa njëkkoon jaar yàlla musal na ko ci ba loola tax wàcc ko fa ba tey dëkk ba bokk ci dëkk yi gën a mag ci gox boobu mu nekkoon fa tam liggéey ak jaamu yàlla ak yar ak njabootam ak yar ñi ko yàlla bool ci taalibe Sëriñ Tuubaa ndax wax la ca neex waxtu wooy wax ku ko dégg xam ne li ngay wax da waxoo bakkan te am na ñooñ bu ñu waxoon dañ wax lu ëpp li may wax te ku dégg te xam ko tam da nga xam ne lii ñuy wax genn jay mbaa fit si bopp nekku ci lu wér la Cheikh Mouhamadou Bachir tam sonn ci moom lool ba ko yebalee dafa wax ab taawam Cheikh Mouhamadou Moustapha Bachir ay rakam yëpp ni leen foofee ma yóbbu Bachiru kenn ci yéen bu ko fekk bàyyi leen ko ak gox ba ba mu ñëwee taalibe Sëriñ Bachir mag ñoo ko dalal ànd ak moom mu jëflante ak ñoom ba xam gox ba ba fa nekk ba fa mujj tudd yëpp di aw nitam moom it mu def ko am ngor ba mu jógee itam musta fàtte benn yoon way juróom muy Cheikh Mouhamadou Bachir boobu dafa daan wax moom daanaka xamatuñ baar lu bari lim xam lépp ci Cheikh Mouhamadou Bachir la ñun ñi ak njabootam ku yàgg wax ak moom bu yàggee bu lay wax misaal mu la jox dana leen sëñ Bachir nee na wala mbaa sëñ Bachir kon la ëpp ci lam xam ak nekk ci moom la bi ko
Cheikh Mouhamadou Bachir defee noonu tam tax na ba mu demee tey ba jamono soppiku defe naa la ko dalee 1976 ba dem fi nekk la daan def bis boo xam ne bisu ñaan la jagleel ko Cheikh Mouhamadul Bachir moom mi nga xam ne mooy aw turandoom yar ko defal ko loolu yi ñu defal doom lu nekk ak waajuram ci Cheikh Mouhamadul Lamine Bara loolu itam moo tax ba ni mu fi jógee ki ko fi nekkal yàlla na ko yàlla sàmm te guddal aw fanam muy Cheikh Mouhamadul Amin sëñ Lamine sëñ Basiru xalifaam daal di xam cosaan bis ba la ko taxoon a jóg ak yàggam ca ànd sëñ bi di ko def mu ni kon ñun moom de nekkoon na ci la ko war di dundal digganteem ak waajuram kon ñun tey ñoo war a gàddu boobale responsabilité dox ba mu doon dox boole yéeneem ji nga amoon muy màggalal ko ak di ko ñaanal ay waajuram ak sunu wàlla ñun ci li ñu war moo tax Cheikh Mouhamadou Bachir Cheikh Mouhamadou Amin bu jógam tam muy day boole ñaar bis yëpp yéene sëñ Bachir ñu amoon ngir feddale ak dundal digganteem ak Cheikh Mouhamadou Bachir mag ma dana ko wéyal waaye dugalal ci ak ñaanam ak njaboot gi niñ ko waxee Cheikh Mouhamadou Bachir doon nit koo xam ni léppam ci taalibe loon ak nangu ba ci atam yi mujj ci dundam daf ñu dajale ak njabootam daal di seet ñi ci gën a mag ku mel ni Cheikh Mouhamadul Amin ak ñu topp ci moom ñëpp di ay mag ku ne def la sas nga indi ñeneen ñi gën a féete ndaw mu ne leen lu waaye am na indi biñ ko indi mu daal di wax ni yoon wa Sëriñ Tuubaa tegoon ak njabootam daal leen bëgg a teg ab taalibe day joxe addiya wax ni lii bu leen ko ba loolee mooy sabab bu waxtu wu nekk tam ñu continuer ci ginnaaw màggal gu nekk Cheikh Mouhamadul Amin mu tam woo ay rakam ñu indi lañ man am ko ci addiya yóbbu ko ci ki fi nekkal Serigne Bara keroog it mu wax ca lu daw yaram loo xam ne bala kenn fàttewu ko ndax dafa xool Cheikh Mouhamadul Amin ni ko kii de moom am naa ci moom yaakaar loolu sama ginnaaw moom it walillahi alhamdu yaakaar ju wajur amoon ci moom tasu ko doxee na ko uuf na njaboot gépp dimbali na leen ñu ngi koy ñaan yàlla may ko wér gi yaram ak fekke tal mu yàgg fi lool ba lépp lu mu yéene yàlla defal ko ko Cheikh Mouhamadou Bachir doon koo xam ne tam jëmm woon ju déggoo ak ju neex ak ay mbokkam ñi say góor ak ñi say jigéen ñëpp doon ku bëgg Serigne Touba ak waajuram du ku amuk taalibe te it daan ci soññe di si yaraate li mu fi nekk lépp itam lay war sa dundam yaakaaru fenn furul ci bay dunde ak yar ak njabootam kon Daaru Salaam Kajoor la njëkk sañ ci dëkk ak fu ñuy wax Touba Peteñ di dëkk boo xam ne tam magam Cheikh Abdoul Aziz Bara moo ko joxoon mu nekk ci ginnaaw Darou Mouhty diggante Darou Mouhty ak Sarsara foofu tam moo ko sañc def fa daara dafa jàngal dafa yar ak mboolem kër gu mu amoon tam ci Mbàkke Kajoor gu gi yoroon na fi kër goo xam ni ay gone fi nekk tam di jàng ak njabootam kon addunaam li jëpp ci yar ak njabootam dox ci diine maandu yaatu ci la ko def ba ni mu génnee adduna ci bisub altine di ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru rajab tolloo ak 13 août 2007 moo tax am na benn ci ak njabootam ku def ci moom ak xasida goo xam ne maa ngi ko cay melal di wax itam lenn ci ay jikkoom ak ni nga xam ni la génn àdduna di ko martial bokk na ci wax gi mu wax ni wa tawaafadal ixwaan wal atbaacu min ajli salaati alayhi xassal matamu ne keroog bi mu génnee àdduna mbokk yëpp ak taalibe yëpp ñoo ànd dajale teew ca gungéem ba naka noonu tam bisu dajam ba bi riasatil ali xalifati jaddina wal muntaqa abdil hakimil mu'zami ne naka jiite woon mbooloo moom mooy Cheikh Sidi Mokhtar ak sëñ Muntaxa sëñ Abdul Hakim ak mboolem njaboot Sëñ Tuubaa gi ñu fekk maa ahmadal muxtaari ibrahima man xatan lahu cheikhul madinati mufhami ak ku mel ni ahmadou muxtaar ibrahim
ñi nga xam ne ay doomi baayam lañ ila axiri wa a'immatu tuuba ataw li yushayyi'u li janazati alxibbi allazi la yasamu naka noonu mboolem imaam yi nekk Tuuba yëpp ñëw nañ ngir gunge ko moom sopp boobu nga xam ni kenn doolu yokkat ci moom zarafu dumu'an xaratan min faqdi man kaana almuru'ata wal ixwata yaxdumu ngir ñàkk googu ñàkk sang bu baax boobu tax na ñëpp tuur nañ ay rankoñ yu tàng jër ci jëmm jooju nga xam ni lam doon liggéeyal mooy sàmm ak mbañ rus doon liggéey mooy sàmm ak mbokk ku bëgg mbokk waktadda manziluhu bi zuwaarin li ta'ziyati al-iyaali wa kulluhum yata'allamu nee na kër gi fees na del ak i gan jóge fu ne ngir ñëw jaale ci mbokk yi waaye kum doon ci ñoom rek yaa ngi am métit addu shahadata xusnati siiratihi tiwa la xayaatihi maa maqtihi maa yaxrumu jëmmaloon joo xam tam ñu baax ñu ñëpp ku nekk seede nga lu baax li nga xam ci moom ci dox ci rafet aw doxin ak bañ lu bon ak bañ lu aram ali yawmihi yawmun mathilun fil asa aw fi izdihaamin zaaka yawmun ay yawma ndax bisam boobu dana am bis bu ni mel ciw tiis wala ci mbooloo bis loon boo xam ne bu fes ci bis yi la laa tabxali ya aynu in tabki ala xibbi alal abaraati im muni addamu kon yow bët bi booy jooy bul nay de soo muntu sot deretam sot lu mu néew ay rankoñ bishrun mujamalatun bashashatu wajhihi wa hashashatun li duyufihi id yammamu wa tawaaduun wa tarazzuqun wa tawarruun wa tabarruun wa taraxubun wa tabassumu wa tafaqudun li ciyaalihi wa cinaayatun liman ictafa wa tacatafa wa turxamu haadihi sajaaya saaxibi lmirsaati in lam talqihi bi raxaabihi yataxakkamu nee na mbégte maslaa bil xar kanam yàlla sa gan ak toroxlu ak joxe loo am ak sàmm sa diine ak baaxe ak yaatu ak muñ ak toppatoo sa njaboot ak sonn si ñoom ak dimbali ko yaakaar ak bay tas yaakaar yii ñooy jikkoy borom marché bi may waxal su fekkee yow mi di wax ji mësu ko gis cheikhun basirun sayidun mutakarrimun wa abnul amini wa majidun wa xacham chamu nee na sëriñam mbégte la sang bu am teraanga di doomi cheikh mahamadul amin di ko tedd di ko amul dogu axyaa katatibal jududi bi juhdihi wa bana masajida fi qararihi wa yu'zamu daara ya fi maame bàyyoon dekkal na leen ci pastéefam tabax ay jàkka dëkk bu musa dëkke te di ko màggal nga xam ngeen ni Daaru Salaam kër googu moo ëpp lu nekk Cheikh Mamadou Bachir solon ko mu nekkoon fa tabax na fa jàkka joo xam ne jumaa la bañ inauguré ko keroog mu wax ni kon tundu jogo tundu yéen tundu Kajoor lii yéen a ko moom te dangeen ko yeeyoo kon tàggat leen ndaw ñi te yar leen ci jaam yàlla man nag fii desul ma leen dem Tuuba noppalu ci gannaaw ba mu tijjee jumaa ja ba jóge fa del soota fa ci la wàcc ji borom rabba solalata bil labaqati wal ana tibiduni mafxaratin wala yataazzamu ak njawat dañ la yar ci masla ak nooy te duñ puukarew duñ rëy rëylu صرف العيال عن الجهالة والسلوك كلما يشين العرض أو يتجهم ما كان ينتهر اليتامى والعفاة ولا يخيب رجاء من يتأمم لا نشتكي من حيرة وضلالة وبهدي نسعى ولا نتبرم هل نغبط الأمثال في آبائهم ولنا من الأخيار نجد أفخم muy njabootam gépp fekk na leen ba ñu mucc ci ak réer wala ñuy am jikko joo xam ne ak doxalin woo xam ne da yàqu der wala dina ŋàññ moom ndax dawul gëdd ab jirim ak ñi dikk di wut lu ñu am dawul tas yaakaar tam ku ko yaakaaroon ndax ñun ñàkk ko gis dana tax ñu gëlëm mbaa ñu réer ba tax ñu jàmbat déedéet ndax orienté woon nañu am na lu ñu jàngal loo xam ne duñ ci jóg mukk ndax tam dañuy ñee
suñuy naw la ci seen baay yu baax yi lañ yar def ci ñoom déedéet ndax bu dee lu baax loolu ñun am nañ ko yàlla defal nañu ko kon lii leneen la woon ci jikko yi Cheikh Mouhamadou Bassir ci li mën a leeral ñu ngi nuyu di gërëm bu baax a baax ñi nga xam ñooy waa Touba TV ñi nga xam ñooy waa Mbacke Kadior TV ci seen xereñ ak ci seen njàmbaar wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf